je aw góor ak jigéen ñoo ngi jël juróomi baat yu tedd yu sell yu day wolif bépp nuyoo te benn nuyoo féete ko kaw ñu jëlee ko fa gën a sori ci sunu xol jëmale ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yu màgg yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo leen di siyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel di leen masawu ay coona ndax ku nekk xam na ne ci màggal lañ jóge te it xam na lool boole ko dëkk bi bari ndox waaye teewul ngeen bàyyi seen yitte sol seen dàll dox ay jéego ñëw ba fii lu sedd la suñu xol ndax woote ñu wusi yombul kon ñi fi teew ñëpp ngir bis bi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ko seddal yéen mbooloo mi gannaaw loolu mu mel ne li ñu waroon a njëkk sax moom la ñu mujje ndax naru mu woon a jël kàddu ndax li ñu waroon a wax lépp sang su baax si fi nekk wax nañ ko te mat na sëkk ndax ñoo ngi dàq wax gën ñoo leer kàddu kon bu ñu waxee rek yóbbaale nañu te suñu jaaj yi faal mi jël na kàddu wax ci kàddu suñu mor ba noppi kon day mel ne ak ñàkki teggin la ñu jëlaat ay kàddu di ko teg ci ay kàddu ñoo ngi koy ciy tuubal bu baax a baax waaye dafa am lu ñu bëgg a leeral rek loolu moo tax ñu jël kàddu yi ndax yàlla dafa def ñu am lu ñu jiite ci liggéey bi am ñu ci jàppale ñu wàllee cee sant bu baax a baax gannaaw loolu tamit mu am suñu rak yoo xam ne dañoo bokkoon ak ñoom nekk fi ci barab bii doon fi sàkku alxuraan suñu borom defoon ñu jiitu ji ci jamonoy poroxaan ji ginnaaw bi ñu jël aw yoon bëggoon dem poroxaan yàlla def mujj ñu fa àgg ñu leen koy jaalawaat te di ko masawu seen njaboot di sàkku ci mbooloo mi fi teew ñëpp ñu jàng fukki lixlaas ak benn ñaanal leen ci muy Sëñ Moustapha Gueye nekkoon ndaw loo xam ne jàng na ci daara ji ba mokkal alxuraan heure bii daaw moom ñoo bokk nekk ci baas bi mu nekkoon kenn ci mbooloo mi te ji yàlla def mu nekk ci biir suuf ñun ñu nekk ci kaw suuf war ko fàttali ak yaapusam yóbbu ko sunu njàmbaar bayu ñu fi yàllaa ko soxla yóbbu ko ñu fàttali ko bu baax a baax te ñaanal ko mook Baye Sall ak Sëñ Saliou Ndiaye ñu fàttali ko leen bu baax baax ci jotaay bi te ñaanal leen ndax ñun ak ñoom ñoo fi nekkoon démb doon saako xam-xam gannaaw loolu Sëñ Lamine Faye mi maamam dafa gaañu démb ci guddi tey jii yëf yi xatoon na ci moom lool waaye teewul mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw tamit kenn ci mbooloo mi ku am positif jàng ñibbi lépp seen lépp moo ko yor mu leen sonni guddeeg bëccëg lu ne mu koy daj ci ndaje mi maamam dafa faatu ñu ñaanalaal ko bu baax si Samba Mbuuj mi baayam dafa faatu woon waxtu yii ginnaaw bi ñu màngalee ba noppi mu ko doon ñaanal démb ñu sàkk ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko gannaaw loolu itam amoon nañ fi suñu waajur yoo xam ne dañoo jiitu ji woon sëriñ si Ahmadou Sakhir Mbaye Dieng sama jàmbaar ja moom tamit yàlla def na mu bokk ci ñi jiitu ji ñu ñaanal ko bu baax a baax ak mboolem way daw li ñu ñaanal leen bu baax a baax ginnaaw fii barab bu ñu am yaakaar la muy barabu alxuraan ñu sàkku leen ay ñaan bu baax a baax loolu moo tax ñu jël kàddu yi waaye noonu ñu ci woon a jël kàddu sax ndax li ñu waroon wax lépp wax nañ ko xanaa li ci def mooy sant mbooloo mi ku mel ne Baye Tafa Touré mi nga xam ne waxtu bu daa ju soxlaa mu bàyyi ay itam yëpp ñëw ñun dong yi amel nañ ko ak sant muy guddi muy bëccëg muy taw wala muy naaj waxtu bu daa ju soxlaa day bàyyi ay itam ñëw ci yittee daara ji te tamit loolu lay digal ak njabootam waxtu bu daa ju soxlaa lépp la daa ju soxlaa nañ bàyyi seen soxla te ñëw ci soxla daara ji bu mbooloo mi teew war nañ leen ko seedeel doo ngay xam li muy daj ci daara Baye Tafa mi ñu ngi sax ñu ñaanal ko bu baax baax suñu borom guddal fanam te yokk ko wér ak suñu Massamba Fall mi moom tamit noonu la mën a sonn ci daara ji ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaay bi ak jàpp gi ak taxawu ci daara ji si Moussa Fall mi tamit nekkoon suñu magu daara daan ñu yor ko jubbanti bëggoon ñu loolu ñu baax yàlla ko ci nat waaye amoon na yéen loolu ci ñun jubbanti nañu ba sonn waaye yàlla moo nuru ci ñun ak baax xam na loolu moo tax waaye sonn na ci ñun lool ñu di ko sant bu baax a baax ginnaaw loolu tamit danañ sant ñoo xam ne bu daara ji bu li taxawee ñoom ñoo tax ndax waxtu bi ñu demee ba bëgg daara ndax ku nekk lu ne mën nga ko ñàkk boo bëggee jàngale ba mu des barab boo ko defee barab bii ñu nekk suñu yaarama Juuf mais bi ñuy bëggee ubbi daara bi ci sama yaay waxtaanee ak sama yaa Ndey Jang mu waxtaan ci moom moo ñu liggéeyante doon ab barab kon bu daara ji demee ba agsi bi daanaka lépp moom la ñu di ko sant bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla ak sunu yaa ndajang moom nga xam ne lépp ci moom la jaare
wax dëgg yàlla ñoom ñaar waa daara ji amal nañ leen ak cant muy yaa Nday Jang ak Yaarama Diouf gannaaw loolu ñu ngi sant mbokki boppi suñ moor yi ndax waxtu wu nekk ñu bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp ñu fekk ndaje mi te ku nekk xam na ne jot amul ba noppi jamono ji xam na ñoo ngi ci sant bu baax a baax ak ñi fi daje ñëpp rek ku lim doo jum waa da nga dul matal baa nga am koo fàtte sant nañ yëpp sant moom mënut a paase ak sant te mbooloo mi fi teew yëpp sant nañ leen gannaaw loolu jëwriñ ñi ma àndal liggéey bi ak jëwriñu liggéey bi Moustapha Lo suñ Papa Ndiaye ak suñ Mamadou Wilane ak ñi ma àndal liggéey bi ñëpp suñu Alioune Ndiaye mi nga xam ne jëwriñ la moom daanaka lépp liggéey bi ci moom loo xam ne la nekk mu nekk koo xam ne guddi bëccëg lépp da koy jëmale ci bis bi ñu koy sant bu baax te di ko ñaanal yàlla ak waa kër gi sama ñoom ñu faa waa kër gi yëpp rek ak sama taw kollu turam ma la nga xam ne tubaarikàlla moom ëmm ak fayam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax yàlla def na ne doomam laay denc muy tadaa kollu turam ma di sama goro waaw borojee tàkk wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan borojee tàkk war naa ko cee wax bu may wax yaa tadaa kollu turam mais sant naa ko bu baax gërëm naa ko te maa ngi koy ñaanal ak seen yaay Fatou Dieng mi ñi fi teew ñëpp daal ku lim doo jum da nga dul matal sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñu fekk ko ay at yu bëree bëri asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jur yi toog ci biir yëpp di siyaare suñu mbokk taalibe yi donga yi man nag maa ngi wax ci turu donga yi nga xam si ne ñoo jaar ci daara ji di waxaat ñu góorgóorluwaat bu baax a baax jàppaat ci daara ji parce que maanaam dañu li ma leen wax toujours rek alxuraan képp ku la ko jàngal moom dañ ne mënoo koo fay Sëriñ Baylo wax na ko fekkonte ne dañ ne araf bu ne la junni la ñu bari duñ jàng te yàgg nañ ko fi di wax di Sëriñ Moor mii dara ñoru ko lu dul alxuraan te ca waajuram wala ko doonoo yaakaar naa ñun bokk nañ ci ñi nga xam si ne ñu yàgg si daara ji lañ man Sëriñ Moor ba may jàngal di nuyu Moustapha Sylla mi fi jógee léegi ak Sëriñ Khadim yaakaar naa biñ may jàngal foofu la ma fekkoon muy Daara Xudóos daara jëm daan jàngale ci basee Simortala man jamono jooju noonu 2002 ba mu daan jugee 28 di jàngale ji foofu noonu bokkoon naa si ñam fa daan jàngal boo xoolee xam ne daara moo ko ñor ba mu demee ba xam ne dafa war a bëri ber daaray boppam ba mu nekkee fii ci këram gi këru magam ji di seen Xaarim Jeng bâtiment bee ngeen di seen ne suñ ginnaaw bu weex bee fa lañ àbboon fa leen daan fanaane ji buñ xëyee yenn fii si mbaar mi yenn jàng bu guddi jotee ñu dem jàngee fee leen daan jàngi jee kon xam ngeen ne kooku moom su fekkoonte ne ak noofu laa ko ci dugal wala ak leneen war mënoon na koo am bu yàgg su fekkoonte ne lenn loo xam ne si ne mbiri àdduna ko ci dugal romb na fii bu yàgg am na yi fi boppam kër boppam bu baax mais dafa wax ne fa waa juróom tegoon ci alxuraan fa la ko bëgg a dellu ñu wàcc ci dëkku Serigne Touba bii delloo si ko fi di ko fi jàngale alxuraan parce que boo xoolee feemu waa juróom wa dëkkoon ci Saalum doon ko fa jàngale yóbbu woon na fa Sëriñ Xaadim Jeng mu sampaloon ko fa daara mu ko fa daan jàngale yi kon moom lu alxuraan ñor la di ko nag alxuraan daf koo ñor torop te duñ ko taayee di wax ndax yàgg na ko fi di wax toog nañ fii benn année mu ne ma fekke ak ma wuute lii di bâtiment bi mooy sama kër mooy sama fekke wuute léegi ne alxuraan moo ko moom ko muy bâtiment bee ngeen di gis pas-pasu ndongo yi bëgg-bëggu ndongo yi nag maanaam bâtiment bii ngeen di gis noonu ñu taxawal ko noonu moom la ndongo yi bëgg ba defar ba mucc ayib parce que ku ne xam ne Mbaylo wax na ko fi léegi ba nawet bi dikkee ndongo yi duñ mën a jàng te day metti torop ndax jaar nañ fi ndongo yi duñ mën a jàng dañ koo bëgg a defar ba mu baax bu dee taw wala muy naaj nu man di def ndongo yi di jàng bu baax nekk fu baax ndax ñun ñi bu dee taw wala muy dara ñun suñu bâtiment tëju bu baax kon ndongo yi mu nekkal fii nii bu dee taw wala muy def dara jànkonte gi muy jànkonteeg gone yi ak dajale gi muy dajanteeg gone yi ci tooyaay beeg guusaay bi ñun ñi fi nekkoon xam nañ ko ndax daana taw fajar moo daan jaar nii ànd ak aji as war na cee xam dara boobu xale la nii la daan jaar yeesuñu 4 heures du matin ñuy ànd ak moom di jàng fajar bu xëyee delluwaat këram ndékki ñëwaat yendoo ñun ci daara ji di jaabandi fii ak këram kër Sëñ Xaarim Gueye kon moom lépp luñ wax ne ci moom maanaam si daara la jublul boppam luñ si wax rek ñun am nañ si luñ ci ump man nag jàpp naa ne boo xoolee ñoom Moustapha ñu toogoon fii nii Moustapha Sylla moom muy wax moom it dem na ba yor daaraam fee ci saam te yaakaar naa jaar na ci loxo ak ñoom Xaddim ak ñeneen
koo xam ne si ne man 2002 booba xam nga ne samay at bëriwul te booba fekk na ko muy jugee 28 di dox ba Daaru Xuddoos te ba see Sëriñ Mourtala wa daan jàngale si fajar ak yëpp a ci am daan ko jàngale si ba dem ba tey mu am lii kon li waa ji wax ne gudd fan lañ koy ñaanal mais bu guddee fan moom lépp lu nit di am si alxuraan man yaakaar naa ne moom kenn du ko ci ëppale parce que su fekkoonte ne leen di àdduna wala ay bëgg-bëggi àdduna kër akana bu ngeen ñëwee ci bâtiment bi deen ko fekk mucc ayib lool deen ko fekk mu mel ni yeneen bâtiment yi war a mel mais nag alxuraan moo ko ñor te alxuraan di leneen li ci nag suñ mbokk taalibe yi donc muy bâtiment bii ngeen gis ni ñun ñu jàngee fi foog ni jaar fi ba jàngee fi kuñ ne woon ab donga nga wala fi nga jugee wala ca école ba munoo maa xàmmee ki am bag am na ñu fi jaar ba jugee fi nekk ci yeneeni réew yi tubaab yi ñu am nañu ci yàlla dogal nañ ren di ñibbisi nañ ñëw nañ te ci daara ji lañ jàngee daan yolwaan di def lépp am na ñu ci ñëw ñu bëri fii lañ jaar tamit ba am fii soxna am na soxna yoon fii lañ mokkale alxuraan ba am ay borom bi kër bëri nañ am na ñu fi nekk ñii nii ngeen gis ñu toog ni Mourtada mii dem na ba yor fi daaram te fii la dalee baax dem na ba yor internat fii ci Touba Soro te fii la dalee baax loolu lépp fi la ñu fekk kon Serigne Mor gudd fan rek lañ koy ñaanal léegi leneen li ci des yéen incha allah leneen liñ siy doole muy mbaar mii nii ñu jublu ku ne gis na ne bâtiment bi taxaw na te nawetu ren bi fan yii la ñuy jublu dama ko woo mu ne ma yéen ji di bëri na ci lool waaye Moustapha dina baax nan leen def ndànk rek dina baax ma ne ko Mor daara ji di fi ñu doy nii nawetu ren bi ndox mi bu dee taw ak Touba ndox mi bëri na torop mu ne ma waaye yàlla baax na ngooj koñ bi de bu dee taw ndox mi dina bëri torop ak donga yi te yeneen ñaam si ne dëkkandoo yeeg waajuri donga yi ngeen yàpp si daara ji bu baax ndax yalwaan ku ne xam ne surtout maa gée yàlla ji bu dee taw reer ndongo yi dañuy sonn torop ndax kër goo dem day tëj buntam te doo fëgg buntam jàmbur naan ko da nga muy tibbal bu reer te loolu lépp ndongo yi dañ koy jànkoonte fii lu wet pas-pas ndongo yi nag dañoo wax ne déwén mbaar mii ngeen gis ko ñu taxawal ko poto yaa ngi ci suuf ñu takk nañ feeri ba pare déwén dañoo am yéene yu ñu defee fa ndaje ma ñu kuule ko ba defar ko ba mu borne ba tëje ñu defee fa ndaje ma ndax lii moom mooy kër waaye ñun lee lañ moom lee mooy yëfi alxuraan kon ñun liñ moom lañ war a jël mu nekk suñ jëf lii waratuñ koo laal ndax yëfi boppam la fii ku ci nekk defar nga sa yëfi bopp ak sa njaboot kon lii yëfi boppam la léegi alxuraan nga xam ne si ku ne defar nga sa kër ba mu baax tëj xaajoo ci dara mu génnee lee tey wér na ma ne bu amoon leneen jël bâtiment bi yëpp jox ñu ne mooy alxuraan te ñoo am nañ yéene tamit buñ demoon ba mën a jënd pàkk def ko pàkk alxuraan jox ko wala li fi waa ji wax léegi bu déwee nañ jox ko caabi waa ak oto am nañ yéene ji mais nag dañuy nangu dogal bi ne ñi fi jugee ay tout tànk daf cee bari waaye ay jàmbaar lañ torop Serigne Mor xale yi ay jàmbaar lañ torop waaye rek waaw góor tamit du dara soññee la rek ñu ngi leen di soññi bu baax a baax a baax a baax ne buñ jugee fii lépp luñ defoon ren ñu yokk ko déwén balaa ñuy waxaat nawet wala jublu nañ si daray tabaski bay jublum ndox ñu fexe mbaar mii moom Serigne Mor buñ ko waxee ñuy xool néeg yi ñu waxoon ci kaw ne dañ koy defar pour ndongo yi di ci dëkk parce que dañ ko waxoon ne ko mbaar mi dañ ko bëgg a defar ba mu baax mu nekk mbaar mu moderne mu baax bu doon taw ndox mu lu mu bëree bari ndongo yi nekk si biir di jàngale ñu defar néeg bu baax si kaw di jàngale jàppale ko si daara ji tamit ba nga xam ne si ne bu boobaa dina wut yeneen i jàngalekat yu ko jàppale ci dongo yi parce que moom dong ci biir dongo yi des fois daa am ay soxla adduna man ngaa toog ñu woo la ne la diw am na nangam wala diw dafa nangam wala diw dafa mënoo ñàkk bañ a dem te boo fi jugee gone yi mag yi nga fi bàyyi ñu yore daara ji te war ngaa am ku la taxawle ci day ci biir daara ji su ko defee dañuy waaw comme kàddu yi ñu ci dolliwaat rek ñu ne si Porokhane ji jàll dafa am ndongo yoo xam ne si ne fii leen duggoon ci Touba olom gi fii leen daan jàngee ci daara Serigne Mor yàlla dogal ne dañ doon dem Porokhane ci accidenté boobu noonu ngeen gisoon jàng nañ fi ay kaamil ci suba bu ñu jàngee xatma bi dina leen ci ñaanaaleel bu baax te fii leen jóge woon fàttewuñ leen ci benn yoon ñun ak ñoom lépp lañ am ci yoolu alxuraan yàlla nañ ko suñu borom boole parce que daaw ci heure bii bañ koy def ñun ak ñoom a ko àndoon ñun ak ñoom te nag ca lañ doon dem ci lu baax la ndax Porokhane lañ jëmoon ci Soxna Jaara yàlla dogal ñu accidenté woon noppalu liñ ciy doole comme maanaam fi mu doon nii jamono neexu te jamonoy nawet lañ nekk te comme ay lampe amu fi woon programme woon nañ ne affaire bu mu teel a tàmbali dañuy jox ñoom si Mourtalla ñuy jox kàddu yu wéyal programme bi rek